aduna la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna ki la jeyul la wax li lay jàllale aduna sooraaleel li ci biir aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna ki la jeyul la wax li lay jàllale aduna sooraaleel li ci biir aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jàllale aduna sooraaleel li ci biir man léew dama see jaaxle dama jommi si léew bi yoonu gaal gi ñëw léegi lëmbe sul léew ah soxu bébé soxna bébé mooy soxu ngi woy naan te coronavirus bëgg a yàq suñu léew waaye waxu li yàq léew bi yoonu gaal gi bëgg a yàq suñu léew oh daan ko fi tiis na wala ñun kii sama ginne kii wuy sama ndey soxna si wuy sama ndey talmat gàllu kaay fallon kaay oh déplacement la talaal sum jigéen day xees waa mu ñuul ça va bien maa ngi si jàmm sum yàkkamti na toog na nag jeex na sax looy wax ba toog fi Keefaalu ñànk solution jeex na fi mooy Keefaalu ñànk solution yaa ngi si jàmm naka suba gi mu ngi neex yow da ngaa rafet de macha allah waaw. ah di yokk si yaa ko wax de moo di. ñu la koy wax kay dina bëri ndax da ngaa mool. loolu sax. sum am ay talmat gàddu loolu la laa bañ a gis. lan moo seen sama talmat gàddu pour yow. waaw. mais yow am nga jëkkër. déedéet aw ma jëkkër. amoo jëkkër. non non. très bien yow sa problème neex naa léeg-léeg. loolu sax. mais yow soo gisoon fii nii benn xale bu jigéen gentleman astafurlah maa jum de benn xale bu góor gentleman sama til rek moo tax mu jum mooy mu xool la après nga lafet mu nab la après su la doxaanee di nga nangu. bañ a nangu loolu sax. waaw. sum léegi ma am gel de. waaw ñaaw ma wuyu ma. man la laa ko war a wax sax mais yow dama laa bëggoon a wax ne la. lan ngay fa sa kanam man la ma la de. ñaanu ma yàlla nga ragal ma waxal gaaw damay dem. xaaral ma takk fi dukan ma la suule. xalal dama laa nopp ma léegi mu jeex sax. kan nga nopp man mii. yow laa nopp kay xëy. lan moo ma gëm loo nopp nga ma. léeg-léeg gëm la yow nopp naa la. waaw. xoolal sama bët yi rek mbëggeel leneen ñu xam mbëggeel amuleen. waaw nee na mbëggeel su dee dëgg la si bët lay feeñee xool ma. feeñul balaa may gëm ni feeñ si yow. danga may defalal li ma bëgg. yow lan nga bëgg. xamoo li ma bëgg. xam nga ma ko kay ndax waxagoo ma. damaa bëgg nga bisu ma. bis. waaw. bisu loolu mooy bisu sax loolu doon naa ko dégg de luy loolu. xamoo liy bisu. bisu mooy lan. damaa bëgg nga fóon ma. waaw. fóon lan. fóon dëgg. yow xanaa gisoon mbedd bi fii dama fay am ay nawle. lijjantiwu ma leen. yow yaa ma concerné. xay. waaw. très bien. engagé naa de. li ma la wax dafa simple mën nga loolu wala mënoo ko. léegi su ma ko defee nga nangu. bañ a nangu lan moo may téye nangu. foo koy fóon fii si loxo. damay dem de. foo koy rek. dama ne nga kaay jege si ma. mais sa sikkim bi dafa wow sax. bu laal foofu yaa fii boo ko laalee léegi nga laab ma boo moytu léegi nga wuti sa sala laab ma am na luy génn fii de. fan. du problème. oui bu laal. mën naa laa sama gémmiñ nga def ko si. déedéet loolu wóolu mbedd bi dañ may gis xaaral rek. ma jege bàyyi ko. li ma la wax le mën nga ko wala mënoo ko. waaw xaaral ma def ko rek xaaral. ñëwal. bu ma laal yow xanaa foogoo ma fóon la rek. instant yow lay xaar de. et puis sa bopp bi. xaaral rek xaaral yow xaaral bu ko yàq waay man bëgg naa la ba pare bëgg loo wax dama koy def mais bu ma laal soo ma laalee sama yaram bi day daaw quoi ñeme moo loola. ñeme woo loolu. waaw danga may bàyyi ma de. waaw léegi xaaral ma jëkkër. xaaral mi ngi bëgg a bëri de. xaaral rek da ngay pousse def ko léegi may gis. waaw bu ma laal damay bañ benn bi gis ma yow bu ma laal rek. nee naa la waa mbedd ma lijjantiwuma leen ku leen di lijjanti doo dem.
nga ne la pusi. waa. fóon naa la. loolu mooy fóon. jeex na sax nangul. déedéet bëgguma loolu de. waaye dama loolu. loolu mooy fóon. déedéet. ah xam nga foofu ma fóon la léegi. maa bañ duma ko nangu. fóon naa la de. loolu mooy fóon nangu moo. léegi lan nga bëgg. xoolal. danga may mun fóon munoo ma fóon ba dem wuti ji keneen koo xamante ni dafa booba yàqu est-ce que yaa ngi comprendre yow dama lay dimbali donc est-ce que yaa ngi dégg bu baax ngay defal ci simis bu forox bii. dama lay dimbali donc pour nga bisu ma ndam la léegi sax du sa yàgg. danga koy munoo ko ma dem sama yoon est-ce que yaa ngi may dégg. fóon naa la ba fale da yóbbu sama fóon na. loolu mooy fóon ñoo de loolu duma ko nangu. waaye yow yëfu caaga yi nga ma defloo fii da ngay nangu sinon loolu dama lay defalal affaire. parce que waxante wuñu loolu dama ni nga bisu ma laa la wax defoo ko. waaw def naa ko ba léegi. déggoolu ma la xanaa. waaw jóol fii waaye nga am fii ay yow xam nga ne. doo ma def dara. waaye man sama jàmm waaye yow jaañaan bu sama ndey daanu na waaye ba jaañaan kaay laa ilaaha illallaah xaaral laa ilaaha illallaah kalka da nga bëgg ma fe xam nga naa ne dina am bis bi mais xaaral pardon da xoolal gel bi nii laa ilaaha illallaah waaw dama déglu yow yaa ngi ñaq lekk ndeysaan biir bi daw xam naa ko waxal benn yoon damay dem. lan xanaa nag ma dem. waaye dimbali ma ngeen amay xanaa waaw kii du ko daal ñëmbalee ko tax a jóg. kii kay biir bee daw daal lekkati maa fe biir bi daw yaa ngi may dégg bu baax. waaw gis nga su ma ñëwee romb nga woo ma nga naan ma dama laa nopp man la carrément bisu ma nga ne ma waaw ba pare nga ñëw nga may sa affaire ñàkk fay dama ñëw nga naan naaj café ma loolu yaa ngi may dégg bu baax xam nga lan laa lay xamal nag yow da ngaa xeeñ donc ma lay dimbali sa benn simis bi nga xamante ne bu ma la xamee ba léegi moom ngay nekk di maye. yow ma ngay wax lan laa lay xamal nag yaa ngi may dégg bu baax. damay dem wuti koo xamante ni dafa boo jantal texte di sol lu nice. man loolu laa mën defar liggéeyantuma la xam laa lay xamal kooku maay dem mu biisu ma ba mu neex te yow si mu dal te boo ma bu ma rombatee boo ma woowee naa def lu xam. yow sama gel nga de wuy sama ndey sama gel bu ma ko gisee xoolal xale bi le wuy sama ndey yàqu naa am naa dafa tey de xale bu mool bi ma koy ñàkk ci carrément ni wuy sama ndey waaye xajatuma fii man maa lagal man sama fafa nit ñi jàngal seen doom yi doxaan mu bàyyi ma fi mënu maa doxaan kii su ma ko bisu woon ba tey am naa dala waaye kii moom baka rek xom xalaam ci xol ko kii na du fi daal di